dañuy daal di clôturer en beauté avec Moustapha All Star. Moustapha va interpréter la chanson Albouri de Youssou Ndour. Moustapha. Chukuli diklano Jiglana sare Sare njay Njay Alburi abudadar Birabinde njime Mami masur buna Mami sare njay buna Buna njaay ma jigéen Buna njaay ba jolof ma reena Buna yaa ba nuteen la sama buuru jaa Buna njaay ma jigéen Buna njaay ba jolof ma reena Buna yaa ba nuteen yu waaw waaw Buna Alburi Njaay bëggaaña ma re naan Buna rekk moo bënnu teen xir saa waajuloo di ca naan mami dey Sofi Njaay ñali woo Alburi Njaay ndax dey dee Njaay lay wuyoo mami ma sun Njaay Buna gaay na nooy lamb ji fi amoon daaw bëti lamb ji fi amoon daaw kirsa fi dig ba la ni xaar bëti lamb ji fi amoon daaw ñu lu xiisa fi dig ba la ni xaar ba tey ma lambaay nga ca lambaay bi doon dubbee nga ca bul maa jara dëggal maa jara jiñ maa jara wayal ma def waa gu ñaayee waaw gaay na nooy xir saa ba tey
Alboury Njaajaan Njaay Njaajaan Njaay bi la benn njéeme mami ma sër buuna mami sëri Njaay buunaay lamb ji fi amoon daaw loo ci wax ñun féetig ba la ni xaar ba tey xiir saa waaw gaay ci suuf yow dama la sentir yow Moustapha nayelo waaw ngana guy gure gi nañ ko jéema dem yóbbu kese yi jafandul ji jafandu naay waaw Moustapha naay nayalo borom tënge si fakastalu warula nayal fakastalu warula Alboury Njaay ba gaaña marina bu na rekk moo bënnu teen ta suwaa jëlëf di ca naan mami ne Sofi Njaay njeni woo Alboury Njaay ndura waali mbirga kay ma ñëw woy bi nag te daago ne sama maam day soxna laa ko woyal ndax moom daf maa bëgg rek te yàlla tax moom ñëpp xam na ni dama bëgg moom laa ko woyal nag Alboury Njaay seen Njaajaan Njaay dura waali mbergaan Abdoulaye ni dara mbaar maa jur ma tar nag dara mbaar ma jëmba yaasin daalu ma ca loodo yaa njoone nduur lamb ji fi amoon daaw loo ci wax baay féete ba lu ni xaar ba tey yaay Ilimaan Nduur sa baay ajaratu nay soxna boo koy sa yaay ma ñëw buuna Alboury Njaay ana biram penda jéeme ali suyna boo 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 baay You be the pin the Jimmy Alice in a bow. But now be the pin the Jimmy Alice in a bow. Send the horse at the white magis.
Yes, merci beaucoup à Moustapha Diadiokote Baydemba.